Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Lan dafa rafet. kon Omar bu ñu xëyoon gis na ci MMA bu mu bett kenn. amee bu mu bett kenn mais MMA nag donc mooy li nga wax rek sport dafa am esprit dépassement donc fekk ñu ngi yàlla mu ngi sàkk doomu aadama yi xel yi day wutee. lamb dara mënu ko yàq waaye MMA war nañ ko mën a autoriser Sénégal waaw parce que Balla Gaye bu saway donc déjà dafa am li ma bëgg a simuler dafa am li ma bëgg a simuler am na MMA dafa am face to face ñaari mbir yi taxaw jàkkaarloo jege 0 centimètre imagine Eric le face to face entre Balla Gaye et Eumeu Sène Lamine reculé Lamine reculé